Cheikh Amadou Kara nag xam nga wax ji yàgg na te mi ngi guddi waaye dama am fu ma jëm rek mooy PVD bu ngeen ko déggee bu leen dégg ñeneen ñi naan day politique de bu leen dégg boobu wax politique bii xew xam nga ni sëñ Modou nekkul ci yooyu li fi ne mooy li jëw liñ wax tubaab yi dañ ñoo dugal ba suñu xol yëpp suñu xel yëpp mel na ku boo waxul tubaab doo dara ma nga tàmbalee dañe ca sëñ Abdoul Ahad sëñ Abdoul Ahad moo ca foofu la tàmbalee nga nekk université am say diplôme di sol bàyyi naan ngaa wëppoo moom moo jëkk dindi complexe boobu sëñ Abdoul Ahad la tàmbalee sëñ Modou nag daa bëgg léegi nag gannaaw fii ñëpp war nañoo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba amul moroom waxuma ci Sénégal de déedéet àddina bépp Sëñ Tuubaa amul moroom àddina bépp waaw nan la commencé féetil que nan la demee ba ñun ñu am ku mel na Cheikh Ahmadou Bamba ba pare nag suñu réew mi topp tubaab yi ba nekk ci saagaanteeg nekk ci yu bon nekk ci lu kenn xamul nekk ci assemblée yi xeex ak waaw ñun waaw suñu tubaab yi bi mu ñu defal dañ ko dul jëriñoo waaw mais pour ñu jëriñoo ko il faut am buntu lay doon ana ku ko yëkkati kan ku ngeen dégg ci kër Sëriñ Tuubaa ku yëkkati buntu bu ñu mën a jaar ba soppi réew mi kana voilà mu ngoog xoolal loolu dong la PVD du dara lu dul bëgg Sëriñ Tuubaa doxal réew mi du leneen pas autre chose waaw du leneen dañoo bëgg réew mi dox ci Sëriñ Tuubaa projet société Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi fi te lu ne mel amul te mën naa yor réew war naa yor addina waxuma ak réew mais nag dugal nañu ba ñu complexé ba defee ni ak wolof mënut a defar lu yorum réew looloo ñu dal di looloo ñu dal ñu defee ni mënuñoo yor réew wala ab seen ab nit ku ñun mënul la ilaha illallah Sëriñ Tuubaa du moroom ku ne ku fi jaar ku nekk say mbooloo dañ laa duma Cheikh Ahmadou Bamba rek mu ci moom doon mën a nga dem bu àndul ak kenn même bi mu nekkee Mbàkke Bari tubaab yi yónnee fii seen chef bu tubaab yëpp nekk ci Ndar gii ñu yónnee ñu ne nañ ko jëli Mbàkke Bari te ñu ñëw ba jeewal ñu ne leen dina ñëw ñu ne ñu ngi xaar ba suba ca ngoon mu ñëwal ñu jël ko li mu invité moom Cheikh Ahmadou Bamba mooy ñu fekk ko Mbàkke Bari ba keneen di ci xuliku kenn di ci xuliku rek lay bañ moo tax mu tase jéeg ñoom fekk leen fa ñu nekk ñu doon ay téeméeri nit ku ne yow sa fekkal ñu waa seeni fos wër ko mu dikk yegg laaj dem ba julli ci daal ñu ne ko nag da ngay daal di dem ndax ñun dañ ne woon fu ñu dajeeg yow ñu dem mu ñu leen déedéet man aw ma ndigal dem damay fanaan dama ni calculé li ma wax de du ma téeméeri nit ñoo xam ne ñi ñoo moom réew mi buñ la reyee amuñu ku ñu rendre compte ndax rey nañ fi ku ne wër la yow dong ni la dañuy daal dem la ñu sama ndigal mooy fanaan neex naa dégg léegi de bi nga xam ne kenn waaye ku ko calcul xam ni ku ko calcul xoolaat loolu xam ni kooka du nit dama ni Cheikh Ahmadou Kara mii xam nga lu mu ñu bëgg la ñu jëriñoo Cheikh Ahmadou Bamba léegi nag am na ñoo xam ni tool geeg dàngam ak dàngam ba duñ ko jëriñoo moom Cheikh Ahmadou Kara waaw waaye ànd leen doon benn li sëñ kii mi wax léegi ay pàcc woo ci fee doon mani ñun dugaagee ak jëwri na ngi nii sécurité dugg nañ diwaan lépp lu fa nekkoon daal dugg nga diwaan waaw rek li gën a gàtt diwaan benn la du caagee ni rek ku ne yow sa yëf yi bopp déedéet du loolu bëgg njiit mbaa bëgg kilifteef loolu amul genn kilifa am muy Cheikh Ahmadou Bamba benn kilifa la ñu am ñun muy Cheikh Ahmadou Kara amul keneen waaw ku mu jiital nañ ca topp pourquoi ku ne bëgg a jiitu loolu mënta ne jërë ngeen jëf murit def leen ko muy seen kilifa moo ko nangu mi ngi toog te sëñ naa Ousmane laa la wax ñoo fa nekkandoo woon sëñ Ousmane ci néegam te man kat
Seydina Ousmane laa yaakaar du ma ko waxul lu dëgg de dama ni moom laa yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba du ma ko waxal tobal koo fekk ëllëg ci néegam bàyyi dogoo ngi taxaw bàyyi isma mu ni man ñetti ngan laa am nganu Ndar nganu Ndakaaru ak nganu Louga sëñ Ousmane ko wax de moo ko wax de Aliou sëñ Aliou la ko daan wax muy dajale li fii di yóbbu ñoom ñi nga xam ne ñoo laxasaayoon yore kuur doon bàyyi faal Seydina Ousmane fii rek la woon dal te moo doon seen jëwriñ kon nag na nangu moom it xam ne yéen yore liggéey bi mu nangu ànd ak yéen ngeen def ko kilifa di waxtaan ak moom bu dee ku ko nangul yow doo nangu waaw moom loolu fi ne di waaw Cheikh Ahmadou Kara fi ne di waaw sëñ Modou Awa Balla moo ne woon lii jëw liñ wax Modou mii du Modou mu ndaw Modou mu mag la def leen ko muy seen Cheikh Serigne Touba sëñ Modou Awa Balla nga xam ne sëñ Touba ci boppam moo ne lu mu wax yàlla def mu ne def leen ko muy seen Serigne Touba loolu ñun ñëpp ko déggoon waaw da ngeen a defee wax di waxu saa yi mel na kuy neexal rek déedéet ñoom duñu neexalaate déedéet li ñu wax yàlla ko wax kon nag jërë ngeen jëf daal mbir bi am na solo wax dëgg yàlla ñun bu ñu sañoon mu ëpp fi sax waaye lii dara gënu ko